safar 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 salaatul lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma al habsa wa safar. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. aywa jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun senevision.com ñoo ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun seen mbokk Arouna Cissé moo nekk ci kàddu gi ci wàllum caméra bi Mamadou Samb borom benn soxna bi waaw borom seen soxna si seen soxna la yor te fi mu ne mi ngi jëm mag war nañ koo dimbale waaw Xaadim Njaay sama monteur bi moom far moom ku ne ko tane moom waaw moom war nañ ko moom la dimbal li moom ci moom la war a jiitu moom amul dara war kon mi ngoog yàlla def jàmm dellu siwaat nañ àndaat ak El Hadj Serigne Malick Guèye mi nga xam ne de su ko présenté ci àddina bi waaw xam-xamam taxawaayam ci wàllu xam-xam ñëpp ràññee nañ ko kon nag di gërëm ñi nga xam ne ñëpp saa su ne ñi ngi rafetlu ñenn ñiy critiquer loolu mënut a ñàkk ci yëf yi kon Serigne Malick dellu siwaat nañ ci fas yéene waxtaan ak yow ci li ngeen di jàkkaar lool muy pigeon ñu koy wax xëti wala pitax bu mu ci man di doon rek tey moom la ñu bëgg a waxtaanee waxtaanoon nañ ci nag ci conséquences yi ci yooyu yar gi waaw yiñ ci tereeg nangam li ñuy wax tereeg wattandiku su ko defee nag tey dañoo bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy njariñ li waaye danañ wëlbatikuwaat revenir at tuuti maanaam delluwaat ginnaaw ci lenn ci conséquences yi balay boobu ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyu sëriñ bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor ma ñu la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur ma ñu la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xéwale lool sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba Guyu Sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45 Touba Cargo groupage Beyti Fall yéen a fi ne. Sëriñ Arouna maa ngi lay nuyu bu baax. ñoo ngi lay fay. di nuyu mbokki Sénégal. waaye di nuyu mbokk bitim réew. di ñaan yàlla raxas fi mbas mi fi nekk. yal na ko suñu borom defal ñu jàmm te defal ko bépp jullit. ginnaaw bu leen baal wàq. kon loolu nga wax rek. ñu ngi xaar question yi. ñu daal ci ñëw incha allah. sëñ Malick. bari na ñoo xam ne dañ ndeysaan xëti yañ amoon yëpp bañ déggee sa waxtaan wi lañ ko jaay. te yaa leen ko teg lu tax loolu. yow yaa fi wax yar xati baaxul. waaw yar xati baaxul ku ko yar nangam ak nangam tax nga ñu bari jaay nañ seeni xati sëñ Malick te nga nit ñi coono de. waaw Arouna. question la am na solo de. ndax xam nga maanaam doomu aadama dafay jaawale xam-xam ak dogal bi yàlla. léegi nag waxtaan yi ñuy waxtaanee day xam-xam. xam-xam na bu ñu ko doon wax mi ngi mel ne. yàlla ji taw ni ñuy ji gerte ni ñuy ji dugub ni ñuy jël sëb yow nga toog di sitaan rek nga bàyyi ba yàlla ji taw ba nit ñi bàyyi nji mi nga bàyyi ba noor bi nga ne yow da ngay ji xam nga noor moom boo demee ci àll bi di ji donte yàlla moom mooy saxal lépp luy sax am na logique. waaye nag am mbay mi ngay bay ci àll ba bu bokkut ak mbayum noor. am na mbayum noor dafa am spécial yu ko tax a jóg. bu dee mbay mii ñuy mbay moom. wax dëgg na nawet a ko tax a jóg. kon jeex na gis nga xam-xam foofu la toll. waaw. li nga xamante ni maanaam sa góorgóorlu mooy tax nga am ko. ak li nga xam ne yàlla mooy def ci coobareem. fa nga xam ne faalu li maa yuri. faalu li maa yuri. lu am solo nga waxtaanee ñu moom nga laaj muy fi mu doon njanaaw. mag ñi ñoom ñoo doon wax ne boo samp gut kër na nga moytu di ut luy jur fii
mooy Souza boutique dal leen ak jàmm fii ci Souza boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Souza boutique lépp loo leen di wër ci luy taaral jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Souza boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Souza boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaal la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Souza boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Souza boutique mu waay jupe ya oh body teg ci andil leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque IBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkool ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98 la ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Souza boutique la beauté de la femme notre priorité. luy jur nag lañ ci gën a ragal mooy xale boo xamante bi amul soxna amul doom nga ut luy nen mu nekk ci kër nga yar ko foofu dañuy wax ne bés bu fekkee ne ubbeeku nga ci programme boobu pour nga am doom day jafe waaye nag xam-xam la ki te wut ak la yàlla dogal ci yow loolu nag xam-xam la waaye jotewut ak lay yàlla dogal ci yow waaye mag ñi suñu borom daf leen a mayen àdduna duñ ci làmbatu lu ñuy def lu nekk dañ koy xam xam googee loolu sax sëñ Malick day am nit mag ñi nit da daan dem di takk ji soxna ñu ne ba bañ dem ba nga demee noo ko fekkee mu def da nga koo fekk muy fóot da nga koo fekk mu génn am la mayee ndox nu mu def mag ñi may ndox donc jigéen guñ dem seeti ji di ko bëgg kuñ ci may ndox am na geste yu muy def rek dañ cee daal di génne gaaf. waaw xam nga àdduna lu amut essai amut loolu lépp dëgg la fi doon yi mag ñi moom ñun fii jamono toll moom loolu moom xamuñu ko waaye mag ñoom daawuñ jox ci xuwa làmbatu ak patamtu ko moom duñ ko dox moom lu ci nekk rek dañ ko teg ci xam-xam buñ ci duggee mën ci am réussite ak xel mu dal ba tax na mag ñi nag dañ daan ragal xale bu yar bu nee yar nag mu tàmbale ci lépp luy naaw waaw dañ ko daan ragal ak loo xam ne day nen xam nga kon ginaar mi ngi ci biir ginaar day nen gis nga ko pitax mi ngi ci biir pitax day naaw day nen waaw moom loolu tax sax mu gën a nekk danger nag moom daa boole ñaar yëpp waaw jeex na léegi nag mag ñi nun daan tàmbalee xale lu góor dañ ko daan jox ginaar bu góor mu nekk ci di kër yi bu demee ba am njaboot ñu jox ko ginaar gu jigéen wala ñu jox ko bëy wu góor bu demee ba am njaboot ñu jox ko bëy wu jigéen ngir xale bi sawar waaye daawul tëba tëb rek jox ko loo xamante bi daf koy gémminu xam nga xale wërsëgam dafa gaaw ubbeeku te day am loo xamante maanaam bu ci bët tegewoo xale bi di ko mën a défense day ok gémmin day solu ci moom am na ñoo xam ne seen wërsëg mu nga yàqoo ca seen gone ndax lanu yor dafa gaaw a sakkan gémmin tegu ca loola mu yàqu gis nga mag ñi lan lay moytul gis nga ko ndax fi mu doon tey ji yow tey boo amee xale boo xam ni juróom-ñeenti at la am fukki at nga jox ko puisson mu dem a dem ba puisson yi saa bu nee fër bëri yëpp na ci jan waaw ku moom puisson yi diw xam nga loolu boo ko ci boo xalaatee rek cat li muy def ci nit ka wax baaxut mag ñi loolu daan daw moo tax dañ lay jox loo xam ne di maanaam du sakkan tànk demoo ba xam-xammee il faut nga dem ba ragal ñu soog laa commencé jox loo xam ne dafay sakkan loolu nag coof ci leen sukkandiku su ko defee nag yow mii yar waxuñu la nga bàyyi yar bi de déedéet yar kenn du ko bàyyi ndax nit bu bëggee yaru day yor lu mu yar ndax fi mu ne nii yar day tax am xol bu leer day tax am yërmande yar day tax itam nga am maanaam xel waaw ndax day tax itam nga bàyyi ko xel ci yar mag ñi ci lan daan ñemee jox la soxna
mag ñi bu njëkkan balaa yaa ni nga toppatee li nga yor. ok waaw. mag ñi buñ xoolee fas yi ni mu jekkee wala ñu xool xar wi ni mu mel wala ñu xool nag wi ni mu mel dañ lay ñemee dénk seen doom ndax dañuy gis ne ki yor mala yi mu mel nii ku ko jox doom dina ko toppatoo léegi nag daanan def li si xaar tam ci boo yoree li nga xam ne mooy mala war ràgg dañuy am ci yow ragal ndax dañuy wax ne ku mënta toppatoo mala mën a toppatoo nit. kon jeex na kon loolu ay système la yoo xamante ni mag ñi ñoo daan bàyyi xel loolu su ko defee nag lii nga xam ne muy xëti lu am solo la ci doomu aadama xëti waaw ndax xëti nag buñ bàyyi xel na nag lekk gi wala waaw mooy wala yar gi wala lekk gi bu ñëwee ci premièrement bi mooy lekk gi ndax lekk gi lan lay def day dox ci wàllu santé mooy kay day may wér-gu-yaram ki nga xam ne dafa ñàkk deret tey jii moo tax nag du loo xam ne dañ koy dëkke foofu tam ñu def ci très attention ndax du loo xam ne dañ koy dëkke waaye nangu na mos ndax bu fekkee ne yaa ngi koy jëfandikoo da ngay bari deret lool deret jox baaxul waaw te deret jox baaxul te itam deret jox fer xëti noonu la gaawee ci jox la fer lu mel ne suñu mbokk jigéen yi nga xam ne dañuy am doom nga xam ne dañuy soxla animé ak yi nga xam ne mooy fer ak yu ci sew sewaan yi buñ amee doom rek mën nañ ko tàmbalee lekk waaye lekk buñ ci xaabaabal am na yamuwaay kon dégg pigeon baax na rek lekk xëti baax na chaque jour rek nga topp ci di lekk Alaaji Malick nee na loolu baaxul lenn loolu na dégg doomu gi lañ soxla waaw nees ko war a lekkee bokk na ci ñaari yoon ci semaine bi baax na maanaam semaine boo dugg ñaata xëti bu la neexee lekk ci ñett bu la neexee lekk ci ñaar waaw bu la neexee lekk ci ñett bu la neexee lekk ci ñaar xëti mii nekk ci kër gi nag ak mii nekk ci àll bi benn la xëti ron xëti ron moo ëpp dara xam nga ñoo xëti ron am doole waaw xam nga xëti ron moomu xam nga fi ne bépp jur ba ci soow mii ngay jëfandikoo bi for ci ñax mi ba regg nga ratt ko soow moomee bokkut ak soow mi nga xam ne dangaa yeew boroom ci kër gi di jëfandikoo la nga xam ne moom moo nekk ca jëmb ja lu ci nekk rek la nekk ci àll ba mooy gën a original la nga xam ne da nga koy seet di ko nangam ak nangam di ko jaxaseel wala ay composants waaw di ko defal ay composants su ko defee ne kon loolu mooy secret xëti amaan na yeneen secret ci nekk muy lan muy maanaam bu fekkee ne tey jii da ngaa am ab tukki boo doon waajal nga jékki-jékki ut sa ñaari yu weex tàll libéré ko ñu dem nga xam da nga koy bàyyi rek sarax ko te yàlla tax loolu itam baax na ci ki nga xam ne dafay génn te bëgg yoon wa nag lépp nekk ak dal ak jàmm loolu di suñu ko def kuy uti ndam tam ku bëgg ndam dana ci jël ñett ba tey yu weex bàyyi leen ñu naaw waaye mu bàyyi xel nag itam li bon ci saraxu luy naaw nga sànni ko mu daan suuf boo ko defee rek waaw loolu ab signe la bu ci topp itam booy ut luy naaw di ko saraxee bu ko bàyyi suuf muy dox dee koy sànni mu naaw ñetteel ba tam boo koy jënd na la wóor ni mën naa naaw sëñ Malick loolu moom nooy mën a xamee ne mën naa naaw yow mën naa xam di lépp loo xam ne boo ko bëggee xam mën naa naaw jàppee ci tànk yi mu ne pët pët koy jeex na yow tam yaa ngi laaj rek mu ne pët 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 mbagg yi waaw laaf yi jóg waaw parce que xam nga fi doon li ñuy wax joñ ak suqi moo am ci luy naaw joñ ak suqi waaw joñ moom xam nga ko waaw ak suqi waaw léegi nag bu fekkee ne dañoo dagg ca laaf ya daggin bu ëpp mën naa nuru luy naaw te du naaw ba du sori fi doon ni booy xool xëti ñeenti dung ya ca kanam ñooy point fort naawam ci mu jëm ci kaw waaw bu ci nekkut rek bu ci nekkut naaw ba jóg du sori waaw kay foofu itam da nga fay delluwaat maanaam da nga fiy xamaat kan mooy suñu borom Allahu akbar suñu borom lu ci nekk rek jox na la loo xam ne boo ko génnee sànni mën ngaa dox mën ngaa wax mën ngaa nanga waaye am na loo xam ne boo ko génnee sànni rek commencé am jafe-jafe moo ñëw na ba ci doomu aadama mooy ñëw ba ci ginaar mooy ñëw ba ci lépp luy naaw am na loo xam ni maanaam dunga yoo xam ni maanaam saa boo ko wàññee rek mu wàññi ko est-ce que am dunga yoo xam ne boo ko wàññee itam amul benn problème ni mu mel ci ñooñu noonu lañ mel ci li nga xam ne mooy doomu aadama am na côté boo xam ne boo ko dee dagg ci karaw xam naa dina si mës a ñëw
waaw nañ ci ñëw. gis naa ne nit ñi ñi ngi ci ñi ngi ci laal yenn saa yi. waaw su ko defee am na programme boo xamante bi maanaam ci wàllum nit ki bu fekkee ne tey dafa yor li nga xamante bi mooy xëti te bëgg koo tegtal ndax da nga gis koo xamante waaw xat day am gaaf. waaw am na yoo xam day am gaaf xam nga jur ci couleur yi mooy gaaf yi moo tax xàmmee dafa am solo yooyu dinañ ci mës a ñëw ndax fi mu doon bari na ci xew yoo xamante bi xàmmee woon nag wi ñu war a rend ci céet gi ak nag wi ñu war a rend ci dëj bi ak nag wi ñu war a rend ngir rend ko ngir jëfandikoo ko. si Malick nag du nag. déedéet nag du nag. am na nagoo kenn waru koo rendi. am na nag woo xam ne ku ko rend ci. ngénte. waa céet. lu muy jur. musiba. musiba lay jur. kon danañ waxtaan ci nag de. waaw dinañ ci waxtaan loo gisee ma wax ko damaa bëgg ñu bàyyi xel ne gannaaw bu ñu sunu borom joxee xayawaan yooyu am na xayawaan yoo xamante bii maanaam des leen fay jéggi boo demee ci suñu mbokki pëli ak mbokki séréer si ñoom bu amee melokaan yooyu dañ koy indi daral gi ndax xam na ne olof moom faaliwul dara waaye ñoom xel xalaatul ñoom ñu tël ko di ko rendi te lii may wax dina ko seetaan xam nañ ko ñun nag ñun yàlla bindee mooy ñun dañ naan na yàlla baax na d'accord yàlla baax na de kenn wérantuwul loolu waaye rek mbir mi maanaam ulul albaab yi suñu boroom doomu aadama la ko joxoñ xel yàlla nit la ko joxoñ dafay am yoo xamante bi ay mandarga la yoo xamante bi maanaam lekkwul man fi mu ne daal di fexe naan yàlla baax na. waaw yàlla bi mu baaxee ba noppi moom yow dalaa sant nga baax. waaw ba noppi sant la ngay def lu baax di ko wax. waaw dëgg la ñu bari ñi ngi naan yàlla baax na. waaye fexe ba yow nga baax la it am na solo. dëgg la te itam foofu itam ni ma la ci mën a leeralee gis nga doomu aadama li ko tënk lépp xel la li ko tënk lépp xel la xelee xam ne lii bu ko defee problème dina am maanaam ci wàllu science rek mooy ñëw ci science rek science moom du loo xamante bi lu lislaam dàq la dañuy wax njiglaay mooy tax nit dema dem ba ragal dara njiglaay naa li kii de lii de am njiglaayam la lii de ñun du njiglaayam gis nga ko kon nit dafa war a bàyyi xel li nga xamante ne bi mooy maanaam mala nag pour nga xam ko faaw nga jege mag ñi bu njëkkan ñoom ñoo daan def toog gis gétt gi ñu la génneel ma xar mais yóbbul ma ko fële saraxeel ma ko wala mu am doom ñu xool doom bi gis ne baaxu ci gétt gi ñu jële ko ci gétt gi loolu mag ñi ñoo ko daan def tànn génne ndax dañuy xam ne lii bu yàggee ci gétt gi mën naa suux mën naa am jafe-jafe ñu gis ne lii bu yàggee ci gétt gi mën naa yokk ñu gis ne lii bu yàggee ci gétt gi borom gétt gi dina am problème yooyu nag boo demee ba ràññeewoo ko nag mënoo yar moom mi ngi tàmbali ci xam-xam d'abord ba pare waaw da ngay am xam-xam mën a yar amuloo xam-xam doo mën a yar ndax yar ak def loo neex bokkut yar daa am yoon daa am logique dafa am yoo xamante bi lu bari am na waloo koo rax am na jur gu nangul rax am jur goo xam ni faaliwul rax am jur goo xamante bi nam am lu ñu nangu ak lu ñu bañ yooyu nag boo demee ba xàmmewu ko nag bu nekk ci kër gi mën ngaa dem ba yow mi nga xam ne yow yaa ko yor mu wóbbi ko daanu sa kaw kon mag ñi dañ daan bëgg nag di yar loo xamante bi dañ koy jàng pare soo ko yar moo ñëw ba ci fas am na fas yoo xam ne boo ko takkee saret yow ma ko takk yow yaay loru am fas yoo xamante bi des leen a war la di liggéeyloo waaye di leen xontu ñuy lekk ba suur am fas yoo xamante bi maanaam ëpp naate ko saret sang ak jox mu lekk rek ak raay yooyu nag bu ñu demee ba jamono dem ba jaxasoo ba lees warta takk saret nga di ko takk saret foofu musiba rek a fay am dëgg la de loolu bis dina ñëw nag ñu waxtaan ci fas ak nag yi ñu war a rend ci ngénte ak yi ñu warta rend ci ngénte ak xar yi ndax bàyyil xel ne séeréer dafa am dañuy wax séeréer mooy indi woon musiba mbabba kumba ok musiba mbabba kumba ok xar moom moo ko andi di ngay gis nag yoo xam ne nagu maanaam seen bëjjëni géew la dafay def géew nagu géew la nagu géew nag ku ko rend ñu géewal la waaw gis nag yoo xam ne amuñu ay bëjjën
gis nag yoo xam ne béjjén dafa def nii ba yàgg mu defaat nii. sëñ Malick ko war a ngénte. yeeru 100 000. gis na ko 100 000. waaw. bokkut ak nagu 200 000 wañu war a rey xamuñu. ma donte xam na ko waaye amu ko. waaw waaye xam-xam la rek. xam-xam la rek. ndax waaw ci njàngale tool njàngale nag. ak dogal bu yàlla bokkut. xam-xam moom lii danaa la lii ak lii xam-xam la mi ngi mel ne ñu ne la xalu safara boo ko sànnee ci ab boob mu tàkk xam nga loolu xam-xam la. mais nag bokkut ak aussi. dogal bu yàlla. man nga ko sànni ci mboobi du tàkk te du tàkk. waaw du tàkk. foofee domaine yàlla mais buñ ko tegee ci cadre xam-xam logique. loolu la war a def dafa war a tàkk. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay